ملك يا مؤمن يا مهيمن اغفر لي بسم الله يا من يؤمن ملك يا مؤمن يا مهيمن اغفر لي بسم الله يا من يؤمن. bismillah a'uuzu billahi min asheytaan irrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fih wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwaani wa tamkin assalaatu wassalaamu alayka ya sayyidina ya waliyallah ya nuura masaabiha hadratillah. mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonentam bi Mustafa afdali xalqillah, ñu ngi leen di ziyaara ci bis bu màgg bi mu yowmul jumaa di sayyidul ayaam, di ñaan suñu boroom mu defal ñu tawféex ba ñu mën a sellal lépp loo xam ne rek ñu ngi ko ci jëf kem ni nga xam ni noonu la ko diglee ngir ñu defee ko noonu te jaarale ko ci yonentam bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te buñ ko defeet yàlla nañu ko nangul, te bu ko nangoot mu defal ñu tawféex ba diggante bi ñu bañ cee def dara loo xam ni lu koy yàq la. ko defee comme ginnaaw loolu ñu ngi ñaanal suñu kilifa yi nga xam ni ñoom lañ nekkal fii ci àdduna, yàlla defal leen tawféex jegeel leen boppam, jox leen mbiram ngir ñu mën a wattu diine ji. ñu mën cee lim ñu baree bari, waaye suñu sang bu tedd bi bokk ci muy Mawlana Cheikh Sidi Mbacke al Muxtaar, ñu koy ñaanal yàlla dëgëral ko, yàlla yokk ko ak wér, yàlla yokk ko sàmm ba li mu namm ci liggéeyal ko lislaam suñu boroom defal ko ci lu kawe njort. ci noonu lañ koy ñaanale bépp kilifa diine boo xam ni yitteem du dara lu dul taxawu diine ji jaarale ko ci doomu aadama yi. ko defee comme ni ngeen ko xamee, bis bu ne la àjjuma bu nekk balaa imaam di génn dinañ tànn benn thème boo xam ni dinañ ko waxtaane ngir layante ci biir, ngir def ci ak fàttali. fa zakkir in nafaati zikra fa zakkir inna zikra tanfaul muminin, nga xam ni ndigalul suñu borom la subhanahu wa taala ci saa su nekk li nga xam ne moom la ñu indil muy alquran wa sunna, saa su nekk ñu ciy tibb di ci fàttalante ngir gën a sàmm suñu pas-pas, waaye tamit ngir gën a moytu ñàll wi, ngir ñu gën a moytu yoon yi nga xam ni seytaan moo ñu koy traceel ngir ñu jaar fa, te ku fa jaar rek dugg ci mbugalum suñu borom subhanahu wa taala. yàlla nañ ci yàlla musul. tey nag ñu tànnoon thème boo xam ni day jëm ci liy ñoŋal liggéeyub aji gëm gi ci ay jaamu yàllam, waaye tamit li nga xamante ni nii mooy protéger gëm gi nga xamante ni gëm na ko waaye ragal gi nga xamante ni def na ko, muy jëf yi nga xamante ni moom lay jëf ci ndigali yàlla yi, waaye moytu yi nga xamante ni tamit moom lay moytu tere yi suñu borom subhanahu wa taala, li nga xamante ni moom moo ko ci gën a dimbali ñu koy tuddee alwara. ñu tëggee thème bi ci ahamiyatul wara fi diin wa tanmiyatil balad,
muy njariñ li nga xam ni sàmm am na ko maanaam sàmm say jëf sàmm say wax sàmm say yëngu yépp ba doo tarxiis doo def dara loo xamante ni nii lu lay génnee ci ahlu taqwa ahlu at taqwa la lay génneel mooy ñi nga xamante ni ñooy ñi ragal yàlla al muttaquun waaye tamit doo def dara loo xamante ni da lay génnee ci ahlul iman mooy al mu'minuun ñi nga xamante ni ñoo ragal yàlla ñoo gëm yàlla lool li nga xamante ni moo koy ñoŋal moo koy protéger loolu day dugg ci li nga xamante ni mooy alwara ni mu amee yàlla ci diine ji waaye ni mu amee yàlla ni mu amee njariñ ci diine ji waaye ni mu amee njariñ tamit ci dund gi nga xamante ni moom la ñuy dund fii ci kaw suuf muy société bi nan la ci mën a participer ngir société bi mën a am li nga xam ni mooy développement te xam nga ni képp ku wax développement du yem rek ci maddiyaat yi waaye dafa bokk ci axlaaq yi mooy jikko yi doomu aadama yi bu ko defee ñu xam ni wara googu bokk na ci qualité yi nga xamante ni moo gën a kawe ci li nga xamante ni moom mooy wàllu diine muy wàllu jaamu yàlla ndax boo ko indee ci beneen maana day dugg ci al muraqabatullah mooy di fuglu suñu borom subhanahu wa taala ci jaamu yàlla yi nga xamante ni moom ngay def di ko ci fuglu saa su ne moo tax mu ne inna min a'zami xisaali diin wa ajalli axlaaqi almuminin xuluxul wara mooy jikkoy sàmm ki nga xamante ni moom moo sàmm bu ca nekkee rek na xam ni mu ngi nekk ci li gën a kawe ci li nga xamante ni moom la nekk muy diine islaam moom waraa googu boo ko doon tekki la ci njëkk rek mooy ragal yàlla gi moom moo ci njëkk ragal gi nga xam ni moom nga ragal sa borom subhanahu wa taala te ragal googu nag danga koy def ci biir waaye danga koy def ci biti doo ragal yàlla rek ci biti waaye boo wéetee nekk ci sa bopp kon ragal yàlla gi dafa war a nekk fi sirr wal alaniya waaye tamit ragal googu boo ko tekkee da lay indil ñaar mooy fexe bay jëf ndigali suñu borom yi subhanahu wa taala lépp loo xamante ni yàlla digle na ko nga nekk ci sa kemtulay kattan waaye tamit day dugg ci ijtinabul manahi mooy ngay moytu tere suñu borom yi subhanahu wa taala ñaar yooyu moom mooy ñaari jën yi nga xamante ni moom moo taawu li nga xamante ni moom mooy at taqwa buñ ne nit ki ragal na yàlla ci ñaari tànk yooyu faaw mu taxaw ci muy saa su nekk ñu koy gis ci ndigali suñu borom yi subhanahu wa taala waaye muy moytu li nga xamante ni mooy terey suñu borom yi subhanahu wa taala waaye tamit yemu ci waaye lépp loo xam ni lu lënt la ndax bu fekkee ni ñaari tànk yi da nga cee taxaw mooy kon lépp loo xamante ni yaa ngi koy def ci ndigali yàlla yi rek leer na la nañ ba xam ni ci yàlla la jóge muy alquran wala mu jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sunna kon xam gi jiitu na jëf gi nga xamante ni moom nga koy jëf ndax nit ki munte jaamu yàlla ci ak réer kon jaamu gi balaa am il faut xam gi am waaye tamit xam gi nga xam wala xàmmee gi nga xàmmee tere yàlla yi loolu moom lay may possibilité ngir nga mën koo moytu waaye daf ci am yoo xamante ni nii moom la ñuy tuddee ashubuhaat mooy yi nga xam ni dafa lënt am ak lënt mbir mi ñëw na moo xam jëf la wala wax la wala lu mu mënti doon ci xeeti jaamu yàlla yi waaye daal am na ci yow ak lënt ci foo koy teg ndax ci tere yàlla yi la bokk wala ci ndigle yàlla yi la bokk ndax lu yàlla baaxal la wala lu mu bonal la lënt googu bu amee mooy shakk boobu dut boobu bu amee rek la ca gën mooy nga bàyyi ko
ndax loolu moo gën a jege ak ragal yàlla subhanahu wa taala. kon ci biir waraa tamit moytandiku yi nga xamante ni ak lënt da cee am ci xamoo ndax lu yàlla gërëm la wala lu mu gërëmul la moytu ko moo gën ba keroog nga ciy am lu leer naññi nga mën caa taxaw nang ca war a taxawe bu fekkee ne lu ñuy jëf li nga jëf ko bu fekkee ne lu ñuy bàyyi la nga mën koo bàyyi. bu ko defee suñu boroom subhanahu wa taala mu ngi wax ci alquranul karim baada auzu billahi min alsheytaan irajim ya ayuha allazina amanu ittaqullah wa kunu maa alsaadiqin. yàlla subhanahu wa taala mu ngi ñuy digal ngir ñu ragal ko ci di jëfe ay ndigalam waaye di bàyyi ay tereem, waaye ñu bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy way dëggu yi tey dëggal. te xam nga ni as-saadiq dafa am lenn ci wàllu wara. nit ki dëggu maanaam faw am ci maanaam ak sàmm goo xamante ni nii moom lay def ci boppam. dañuy joxe misaal rek ci ñi nga xamante ni ñooy boroom xam-xam yi. bu fekkee ni masala ñëw na ci sa kanam nga war koo àttee wax leen la ca yàlla wax ak la ca yonent ba wax, faw nga dëggal information bi balaa nga cay def dara. faw xibaar bi la ñëwal nga xam lan moo ciy dëgg ak lan moo ci dul dëgg ngir nga mën koo ngir nga mën a indi àtte bi nga xamante ni moom la ca yàlla wàcce akub yonentam. waaye ak lënt bu ci amee rek na nga fexe ba dëggu ci sa bopp ba loolu nga delloo ko boroom ba keroog muy indi loo xamante ni lu leer naññ la ci diine ji nga xamante nii moom lañ nekk. kon ginnaaw ragal yàlla gi nga xamante ni moom nga nekke fexeel ba làmboo ci ak dëggu, mooy lépp loo xamante nii lu war a leer la rek ci wàllu shariatul muhammadiya na nga ko leerlu ba mu leer nañ nga soog caa wax wala nga jëf ca. suñu boroom mu ngi waxaat ci ba tey alquranul karim mu ni wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min xaysu la yaxtasib. mu ngi lay wax tamit ni la ki nga xamante ni nii moo ragal yàlla samaraat yi nga xamante ni moom moo ci mën a génne muy meññanteef yi, muy ki nga xam ne moo ragal yàlla suñu boroom dina ko ubbil ay bunti xéewalam, dina ko ubbil ay bunti tawféexam ba lépp loo xamante ni nii moom lay sàkk tam nekk ngërmande suñu borom subhanahu wa taala tam nekk lu war a jariñ diineem yàlla dana ko yombalal. waaye tamit dana ko xéewalale loo xamante ni nii du ca sax sonn min xaysu laa yaxtasib, wala sax yaakaarul woon ni xéewal ga bu ñëwee dana toll noonu. loolu lam ñuy indil rek mooy ñu dellu ci kenn ku nekk war na mën a wóolu yàlla wóolu goo xamante ni nii gëm gim ko gëm ak ragal gim ko ragal mën na ko xëccal mbooleem yiwi àdduna ak yiwi àllaaxira ba tax du dugg ci ay subahaat, du dugg ci loo xamante ni nii lu lënt la ci wàllu diine mu ciy profitoo di ko dugal ci diine ba cay jaare ngir mën a am alalu àdduna wala daraja wala poste wala lu mu mënti doon. te bari na lool ci suñu société bi booy déglu média yi ak booy fekke yenn jataay waxtaan yi bari na ci ñoo xamante ni nii dañuy jaare ci yi nga xamante ni lu lënt la lool ci li nga xamante ni moom mooy shariatul muhammadiya ñu cay jaare ngir di ca séntu poñetam àdduna. loolu nañ ko moytu bu baax a baax te wóolu yàlla xam ni yem gi ñuy yem ci moom dafa doy sëg te mën nañu indi lépp lu ñuy sàkku fii ci àdduna ak alaaxira. kon bu ko defeet wara googu ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey it mu ñu koy leeralal ci xaddis bi nga xamante ni nii indil nañu ko muy wax ni inna alxalaala bayyinun wa inna alxaraama bayyinun wa baynahuma umuurun mushtabihaatun
fa man ittaqa ashubuhaati faqad istabraa li diinihi wa irdihi. mu ngi wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga xam ni ginnaaw bu ñu gëmee suñu borom subhanahu wa taala di góorgóorlu di tege ci ay ndigalam di bàyyi ay tereem, nan lañ mën a ñage loolu, nan lañ ko mën a protéger ba du ñu génn ci loolu. mu ni ñu li dagante leer na nañ ci alquran waaye ci sunna, waaye tamit li xaraamit leer na nañ ci diine ji, dara manqué wu ci. waaye nag li nga xamante ni da ngeen ci ñëw mu am ay lënt, du ngeen xam fu ngeen cee tege, mu am chaque sikki sàkka, doo xam fan nga ciy féete, ndax lu xaraam la wala lu dagan la gën mooy bàyyi ko. ndax bàyyi googu nga koy bàyyi ngir ragale ko suñu borom subhanahu wa taala, ngir boo ko jëfee mën na laa tàbbal ci la nga xamante ni mooy li ñu araamal, nga fekk mu ay dumay yàlla fekk la ci. ragal gi ngay ragal yàlla mooy tax nga mën koo bàyyi, ndax loolu mooy li nga xamante ni mooy ñoŋal sa taqwa, waaye tamit moom mooy ñoŋal sa iman. nee na képp koo xam ne daal bàyyi nga yi nga xamante ni moo lënt ci diine ji, nee na kooku daal protégé na li nga xamante ni mooy diineem, waaye protégé na tamit jëmmam. ndax jullit bi nga xamante ni mu ngi jëf safaan, waxuma la yàqute gi nga xamante ni moom lay am ci diineem, waaye ci jëmmam da koy am. ndax am na ci ay maanaam wàcc yoon yoo xam ne ay mooy yàlla yoo xamante ni sa jëmm ci boppam lay xajamal laata sax diine ji di ñëw. ndax mooy yàlla ñi nga xamante ni ñoom la seen xol set, maanaam ñi nga xamante ni ñooy nekk ci safaan bi duñ leen mën a xajoo, wala yow ci sa boppam boo ci nekkee di nga yëg li nga xamante ni mooy kersa, waaye di nga yëg li nga xamante ni mooy ak suufe ci sa diggante ak jaamu yàlla yi nga xamante ni ñoom ñoo sellal. kon bu ñuy wax wara, ñaar yi lañ ciy jàpp, mooy xifzu diin wa siyaanatu nafs min az-zalal, protéger sa diine waaye aar sa jëmm ba daray manqué du ci am. ndax diine ji tamit loolu da ci am solo, muy yow mi nga xamante ni yaay présenté wu en tant que nitu diine, dañoo war a naw sa jëmm ba pare, naw say jëf, naw say wax. loolu moom boo ko manqué rek pour nga jariñ doomu aadama ci diine ji du yomb dara. kon loolu it ñu war ko bàyyi xel bu baax a baax. te it suñu mag ñu baax ñi njëkkee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jikkawoo woon lañ li nga xamante ni moom la ñuy tuddee alwara, muy di sàmm seen diine fépp fu ñu manti nekk, ci biir ak ci biti, ñu wéttaliku ak ñu wét. dañ ciy lim rek ki nga xamante ni mooy imam Malik, nga xam ni nee nañ bariwaane na ay masala di ñëw ci moom mu delloo ko bañ koo tontu ngir ragal gu mu ragal ci ni bu ko tontoo mën na am ak njuumte gu ci nekk goo xamante ni mën na yóbbi nit ki ci wàllu moy. day dugg ci wàllu subahaat yi rek, nga xam ni du forcer xam-xam, du ko forcer. amoon naa benn ustaas bu baax boo xamante ni daf ñu doon wax ni xawma xam-xam la lu ñu la jiiñ boroom xam-xam, loo yëg ni maanaam wàllu sharia pekk nga ci lu baree bari léeg-léeg di delloo masala arrière tuuti ba nafar ba mu leer nañ ñi nga soog koo tontu da ciy am solo. wala sax bal boo ko xamul nga ne loolu de xam-xam ba àggagu fa, bàyyil ma dem gëstu ji ko ba mu leer ma ñëw tontu la. loolu dafa bokk ci wara ci ñi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee ay kilifa diine, wala ñoom la ñuy woowee ay boroomi xam-xam. ndax seytaane léeg-léeg mu jaar ci yow roof la al ananiya ba jàpp nga ni yow waroo delloo ab laaj. loolu nag dafa bokk ci feebari xol, day laal tuuti li nga xamante ni moom la ñuy tuddee al kibr. kon imam Malik moomu doon na wax li nga xamante ni mooy laa adri,
xaw ma de li ngeen ma laaj nii xaw ma ko de waaye nag bu fa jógee loolu buntu la ci moom ngir mu dem sàkku jee gëstu loolu nga xamante ni moom lañ ko laaj. ki nga xamante ni tamit moom mooy imam Ahmad ibn Hanbal moom it doon na jikkowoo li nga xamante ni moom mooy alwara ba da daan wax naan alwara huwa tarku ma yuribuka ila ma yuribuka. wara dëgg mooy nga bàyyi loo xam ni da lay sikki sàkkaloo loo xam ne dafa am ray bu ci yow yaa ngi def dara ci xeeti jaamu yàlla yi waaye nekk gi nga ci nekk amu ci certitude yaqin ci ni lii lu ñu daganal la ci lislaam ci diine ji nga ne te bari na lool li tax mu bari mooy dafa am ñu mel ni man ñoo xamante ni nii li leen wér ci wàllu diine bariwul ndax seen àll wu soriwul dañuy dégg rek wala ñu gis ay mbind surtout jamono bi nga xamante nii ci lañ nekk nga xam ni gëstu moom buntu gëstu dafa yomb lool te fi ñuy jaarale xam-xam yi te nga jàpp ni wér na lu ci ëpp wérul moo tax léeg-léeg nga nekk ci mbir toujours yow sam xel même bu la ko kenn waxul yow sam xel yaa ngi ci mais yaa ngi naan lii daal faaw dinaa ko laaj te pourtant yaa ngi ci di ko jëf wala nga di ko wax mais yaa ngi naan dinaa laaj ba xam lan la ci diine wax. loolu musiba mu mag la ci ab jullit musiba bu mag la ci jaamukatu yàlla ndax moment bi ngay dutee rek yonent bi lim la wax mooy nga bàyyi ko tarku shubuhaat chaque bu amee rek bàyyil ba mu leer nga doog caa nekk loolu mooy protéger li nga xamante ni mooy sak ragal yàlla. kon ñaar ñooñu rek dañu leen a cité muy imam Malik ak imam Ahmad ibn Hanbal ci maanaam ni nga xamante ni noonu lañ doon sàmme seen ragal yàlla ni nga xam ne noonu lañ doon sàmme seen diine. njariñal wara googu ci wàllu diine ji yaakaar naa ne li nga xamante ni rek jot nañ ko cee wax leer na nañ mooy protéger sa gëm naa rek doyul waaye nga pratiquer ngëm gi moom it rek doyul waaye ci biir pratique bi nan nga koy sàmmee martaba bu am solo la muy wara googu nañu fexe ba li ñuy def chaque jour ñu ne yàlla lañ koy defal ko yonentam nañu fexe ba saa su nekk chaque bañ cee am mu leer la nañ te leer gi lu mën a am la ab jullit warul jëf benn jëf lu dul ni da cee xam atteb yàlla boo demee ci Laxdari yu dala koy wax laa yajibu ala al mukallaf an yafala fi'lan xatta ya'lama xukmallaahi fiihi te yàlla waxoon na la ko bu yàgg neewoon na la fasalu ahla zikr in kuntum laa ta'lamun bu fekkee ni da ngeen a toog bëgg a jëfal yàlla ay mbiram lépp daf koo teg ci lu leer nañ nga am ci dut xamoo noo koy defee wala noo koy waxee wala noo koy jëfe dellul ci borom xam-xam yi nga xamante ni ñoo ragal yàlla nga laaj leen boo leen laajee ñu leeralal la ba mu leer nga doog a sóobu ca jëf jooju wala wax jooju loolu dina bokk ci li nga xamante ni moom mooy protéger li nga xamante ni mooy sa ak ragal yàlla ndax nañu bàyyi xel dara muy ab safaan saa yoo ko jëfee rek am na asar bu muy bàyyi ci yow am na jeexital bu muy bàyyi ci yow ci sa wàllu ngëm yàlla am na benn vide bu muy créer nga xam ko wala nga ñàkk koo xam loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax am na ñoo xam ne ñu ngi koy misaale ni day doon tomb bu ñuul boo xam ni day doon kiiraay sa diggante ak sa borom bu tomb yu ñuul yooyu demee ba bari loolu nag moom mooy yow maanaam xaswatul qalb ngay am alqalb xaswatul qalb mooy wowu xol nga xam ne dootul am dara loo xamante ni luy jóge ci yàlla la ba nga am ci yëg-yëg ba nga am ci bànneex wala nga am force ngir mën a dox jëm ci li nga xamante ni moom la yàlla gërëm loolu ay safaan da koy waral bu demee ba bare ci xol bi waaw day wàññi sa doole bu baax a baax ci dox bi nga xamante ni moom ngay dox jëm ci yi nga xamante ni moom moo lay jural yiw mi nga xam ni moom moo la war a ram bu ëllëg donc hifdu diin daf koy waral waaye taqwiyatu diin da koy gën a renforcer mooy toujours ngay nekk ci lu leer di bàyyi yu lënt yi toujours
daf lay gën a renforcer ci sa wàllu ngëm yàlla ak ci sa wàllu ragal yàlla. li nga xam ni tamit mooy maanaa roy gi nga xamante ni moom ngay roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xool fa nga xam ni fa la tegoon tànkam nga fay teg sa tànk loolu dina la dimbali ngir warax googu nga am ko, ndax am kóolute gu ñu am kóolute, am yaqin gu ñu am yaqin ci ni yonent bi amul dara lu mu def wala dara lu mu wax loo xamante ni nii subha am na ci, maanaam lu lënt am na ci, ndax yàlla moom moo ko wax wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha. moom wax yu yàllaa koy yëngal, maanaam bu may tënk wax ji mooy yàlla moo koy yëngal ci léppam, xarakaat yeeg sakanaat yeeg lépp ca yàlla lay jóge suñu borom subhanahu wa taala. kon kooku roy ko dina la jàppale bu baax ci li nga xamante ni mooy alwara. dañuy gàttal rek ci jëm ci, ndax boo xoolee Maodo bi mu ngi jëm ci ahamiyatul wara fi tanmiyatil balad, mooy njariñ gi mu am ci développement wu réew. wax naa léegi ni développement wu réew tënkuwul rek ci maddiyaat yi, mooy ce qui est matériel, tënkuwu ci ñi nga xamante ni ñoo gëm yàlla. waaw mën nga am recherche bu baree bari ci domaine yu baree bari, waaye bu fekkee amoo xusnul xuluq loolu mënuñu koo tuddee développement. bu fekkee ne yow da ngaa riche, sa dëkk yanj am ay xéwal yu baree bari te sa jeunesse jikko yi ñaaw lool, loolu mënuñu koo tuddee ak développement ñun jullit ak képp koo xamante ni sam xel sell na. kon wara googu asar gi muy am ci li nga xam ne mooy développement bi ci njëkk mooy mukaafaxatul fasaad, maanaam day tax corruption dàqu. ndax kii def corruption jamono ba mu koy def nekkul ci wara, nekkul ci martabatu wara, nekkul di sàmm diineem, fàtte na diineem bu yàgg kii nekk ci wàllu corruption. kon bu ñu xeexee ba yar suñu bopp, yar suñu njaboot ci saa su nekk ñuy bàyyi xel suñu boroom ci li ñuy jëf ak li ñuy wax, bu boobaa corruption moom kenn dootu ko dégg. loolu kon te corruption bokk na ci li nga xamante ni mooy gàllankoor réew yu bari ba duñu mën a jëm ci kanam, duñu mën a am progrès, duñu mën a am développement. mais tamit bokk na ci tahqiqul adala al ijtimaiya, waaw li ñuy tuddee justice sociale. ki nga xam ni moo nekk ci waraam kooku faaw mu teg mbiram ci yoon, moo xam atte bu muy mën di atte, bu fekkee ne mu ngi def muraqabatullah di seet yàlla ci li muy atte, kooku mënta def li nga xam ni mooy injustice. te injustice élément bu am solo la ci wàllu développement d'un pays. kon loolu it jeexital la ci li nga xamante ni mooy jóge ci wara, ki nga xamante ni mooy insaan wari'un, day jeexital ci société bi nga xamante ni moom lay dund. waaye tashji'ul amal wal intaaj, day encourager nit ñi ngir ñu liggéey, waaye tamit liggéey bi mën a doon liggéey bu productif. waaw ndax li ñuy wax naan bëgg lu yomb, loolu ñàkk wara moo ko indi, muy dinaa lijjanti rek nu ma mën a amee, te seetoo na ngay amee ndax baax naam baaxul, kooku nekkoo ci wara, nekkoo di sàmm sa diine, nekkoo di sàmm sa ak ragal yàlla. kon thème bi gën naa yaatu noonu, mën nañ cee wax lu baree bari, waaye daal fi ñuy jeexale mooy ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu kattanal ñu ba saa su nekk suñuy yëngu ak suñuy dal ñuy mën di ànd ak moom, ba ñuy mën di tegu ci li nga xamante ni moom la gërëm. kon ñu ngi wàccee foofu suñu kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. maliku ya muminu ya muhayminu ighfir li ismillahi ya man yuminu. maliku ya muminu ya muhayminu ighfir li ismillahi ya man yuminu.